rus sëñ Muntaxa wala ñu rus sëñ Tuubaa wala ñu rus taalibe sëñ Tuubaa di tëj wan yi di lekk xaalis bi dugg ci ndox mi murid yi di nekk ci njàqare ku am gan di ko rootali mbur mu jàpp julli sax doo ko mën a def julli gu baax ndax doo am ndox mu sell moo jàppoo ne ci dëkk bi te kenn du ko wax lobby yi ne ci dëkk bi di lekk xaalis bi te matuñ 30 personnes te ni kenn du ko wax na ko ñëpp xamee noonu sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Mourou Bousso Dieng moom sëñ Fallou moom sëñ Touba ne fii ci xayra sëñ Bass Ñaaxeen këram amul ndox ndindi sëñ Abdou Karim amul ndox Tawféex amul ndox ndindi moom tëjum maanaam ku fay joxe dépense da ngay joxe waale xaalisu ndox pour lan ay nit yor forage yi yor ndox mi xam li xew lànk bu leen sëñ bi woowee réunion ñu dem sukk ci suuf joxe addiyee toog lu sëñ bi wax ñu ne waaw buñ génnee ku ne beru di def li la neex pour lan loolu forage bii nga xam ne mooy forage su Ndiouga Kébé ba mu paane ba léegi kenn xamul kañ la te mooy sëriñ ndox Daaru Minam gépp mooy sëriñ ndox Daaru Minam gépp ñu lànk ne duñ ci wax kon milliards yeeg millions yeeg xaalis bi ngeen di jaay ci ndox mi yéen ak sëñ bi liggéey bi mu teg seen loxo ak maanaam ñi nga xam ne ñooy dagg carte Maa-u Rahmati ana xaalis bi fan ngeen ko dugal lu bi bépp matu 30 personnes te kenn du wax ku wax ngeen koy woog di ko menacé di ko tëkkoog est ce que xam nga ci la nga dugg ak dafa am ñu ne ci ginnaaw ku ne ci ginnaaw ku ne ci ginnaaw ku ne ci kanam la ñamale ñun dëkk bi buñ fi nekkee sëriñ bi rek xam ñu nekk fi ak bëgg ko gëm ko yaakaar ko Maa-u Rahmati yéenay kan forage Ndiouga Kébé bi mënu leen koo defar wala bu fekkee mënu leen ko defar ngeen wax ne taaw koy defar murid di jaayante ko ndax ñun suñu forage bii ci xayra bii forage suñu murid ba mu njëkkee panne 27 millions lañ dajale te taxutoon mu saafaraw démb bañ fa demee taxaw waa OFOR ñoo fi ñëw ñu ngi leen di sant di leen gërëm OFOR Xaadim Sarr mi nga xam ne moo nekk ci côté boobu ñu ngi koy sant ak DG yi ci kaw yëpp ak seen éléments yi waa OFOR sant nañ leen gërëm nañ leen kon waa OFOR yéen tamit li ma leen di ñaan mooy forage bu ngeen dégg ni panne na ci Touba bu leen xaar kenn ndax gouvernement bi ngeen fi nekkal dem leen ngeen xooli ko matériel bi ci manqué bu ngeen amee kattan ji ngeen def ko bu ngeen ko amul ngeen wax waa koñ ba moodu yi fa nekk ak ñay taqale ak ñi ko bëgg a defar ñu jàpp ci bu amee ay bonne volonté parce que ñun 27 millions dajale woon nañ ko fii ci xayra te saafaruwutoon Ndourbané yi démb la commencé waata xel te du koñ yëpp am na ba léegi ñoo xam ne amuñu ndox garab Baye Diop amuñ ndox jàkkee sëñ Bass amuñ ndox sëñ Bassum sëñ Mourou Bousso Dieng amul ndox Daaru Minam amuñ ndox jàkkee seng pénc Mbaye wax du ñu bëree bëri amaguñu ndox ay nit nekk ci dëkk bi daf tamit kenn du ko wax naa fekk gi nan ko bàyyi xulil xaq walaw kaana murran système bi dafa changé li fi nekkoon day jeex lu dugg ci dëkk bi am ñu ko lekk luñ fi teg ci programme am ñu jël xaalis bi di ko lekk li sëñ bi bëgg duñ ko def ñun ñi nga xamante ne yaakaaruñ ko dul sëñ Tuubaa te dëkk bii li ñu fi bàyyi mooy bëgg sëñ Tuubaa gëm ko wóolu ko yaakaar ko te dara intérêt bàyyiwuñu fi danañ ko wax luñ ci góobee gar ko lu ngeen mën def leen ko bu ngeen mënee pelante leen bu ngeen mënee sëriñ Tuubaa ngeen kurus wala ngeen def leen lu leen neex waaye taalibe sëñ Tuubaa yi ku leen rusub ci sëriñ bi doo sgoor xam nga ne ndox manqué ndox mi nekk Touba bërki démb 3 jours yi wala 4 jours yi nit ñëpp di ngalte di wax ci réseau yi am ci koñ yoo xam ne commencé nañoo xel ñu gaaw ci jublu ci am yoo xam ne wan yoo xam dañ koo tëj te responsable bi Maa-u Rahmati la man li may wax du ma ne diw du damay wax direct ndax Maa-u Rahmati la sëñ bi jël liggéey bi teg ko seen loxo ba léegi man gisaguma forage bu paanoon ñu ne pompe bi waa Maa-u Rahmati ñoo ko jënd gisuma lenn luñ def ci dëkk bi lu dul boo leen wooyee ñu jaay la ndox boo bëggee loo naan doo ko am bu robinet yi xeele benn 1 mois ñu tëjaat ko te koo ci woo bëgg 30 citerne ñu jaay la ko foo mën a nekk ci Touba ñu andi la ko xam nga ne citerne ndox bu nekk 20 000 wala 25 000 nga xëy jaay 30 citerne boo sañoon robinet yëpp tëj waaye bu fekkente ni lii la leen sëñ Touba ji aka nañ jam xayra 2 am na ci côté bu am ndox sant nañ ñëpp ñi ci jàpp ci communication bi genre am na sax ñoo xam ne ñi ngi may woo naan ma félicitation merci mention spéciale du ma ci dara sama devoir laa def ndax fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa màggee samay kilifa ñëpp fi la ñu nekk te ba dara doonut dara fi laa ne ba léegi sax dara doonut dara waaye bu fekkee damay wax am ñu may déglu mu néew mu bari c'est normalement waxal ñi ma dëkkal ndax foofu lay gën a safee